asalaamaaleykum warahmatullah mbokk yi vidéo tey bi moo nekkoon kenn bu la envoyé message ci Messenger wala WhatsApp muy demee noonu nan ngay liggéey message bi saa muy xam ne yow leer nga ko su fekkee ne dangaa jàpp exemple moom du ko mën na kaa gisee neneen exemple su ma demoon WhatsApp bind benn message fii envoyé su ma ko liiree da ngay gis fii mu def ne liir naa ko ba bañee pam mu xam ne liir nga ko nan ngay def dañu aajowoo benn application boo xam te ne message bi ñëw da nga ko fi mën a liiree te moom du xam ne yow liir nga ko bu fekkoon ne dangaa jàpp wala ngay def leneen da ngay dem Play Store nga jëm nga recherche application bi Unseen application bi ngay gis nga installé ko soo ko installé ba pare nga def ouvrir daal di passé ànd yëpp nga def autoriser l'accès dugal code bi nga autoriser ko boo ko seeni wax la boo d'accord activer ko ok autoriser nga ko fu mu toll nii nga ubbi application bi fii fu mu toll nii ubbeeku na naa dem envoyé waat beneen message bind naa message ba pare fi mu toll nii envoyé naa ko su envoyé nga gis bu dee message wala dara day affiché ba pare ñu waat fii nga gis affaire bii nii mu ubbeeku lu mel ne bopp nii foofu ngay bës boo bësee nii mu indi la message yi ñëw yëpp nga tànn message bi ngay xool fi mu toll nii lire nga message bi waaye boo xoolee fii du ko ne yow lire nga message bi moom fii comme naa envoyé beneen message dara rek envoyé boo ñëwee nga gis ne affiché na fii yow lire nga message bi waaye moom du affiché ne moom lire na message muy Messenger muy Telegram muy yëpp saa soo bëggee répondre da ngay bës fii rek reply in WhatsApp def ok daal di bës WhatsApp bi waaye boo ko bësee nag dina affiché ne fi mu toll nii lire nga ko bëgg répondre loolu moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah